أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. ما ربي وزاد أن الكرب وهاج تذكار من على اللور تبو. ما ربي وزاد أن الكرب وهاج تذكار من على اللور تبو. لا ربي وزاد أن الكرب وهاج تذكار من على اللور تبو. ما ربي وزاد أن الكرب وهاج تذكار من على اللور تبو. هب الوزير النذير المصطفى وأبو أبي القلاهق من زالت به ريبو. يا ربي وسعد أن الكرب وهاج تذكار من على اللور تبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وإن تطيعوا تهتدوا وما على رسول إلا بلاغ المبين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu beneen yoon mbokki internet yi mbokki xadara bi ñuy fekk fii di xadaratu sang Barhama Ndiaye ñu fas yéene dalal sunu benn xarit ci seen YouTube bii di Sangab TV officiel nga xam ne Sangab TV officiel moomeelu askan bi ñëpp ci bokk te ñëpp ci war a gis seen bopp ki ñu war a présenté Sangab TV suñu émission nafar nag ñu koy wax Cheikh Abdou Thiam dëkk fee ci postu Kër Ayib nekk muqaddam ci sang Barhama Ndiaye doon borom xam-xam bu lewet borom xam-xam bu rafet borom xam-xam bu yaatu dënn ñu xam ko nag yàgg na doon suñu waay lool waaw ñu xam ko xam lu wér a wér a wér xam-xamam fu mu toll di wax na itam ku tabe la ci xam-xam ndax donte gën ñoo gisante dañuy daan faral di dégg ay waxtaanam ci yeneen i bërëb su ko defee kon moom lañ bëgg a dalal ñu ko dalal nag li jëm rek ci préparation gàmm lan mooy gàmm ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass nan la daan waajalee li nga xamante ne mooy gàmm ak gàmmu Medina Baye gàmmu boo xam ne la gàmmu international la nga xam ne fu nekk ci àdduna bi la nit di jógee ñëw Medina Baye di gàmm si ana nan la waa Medina Baye di jëflante ñooñu noonu nga xam ne bokkuñu benn langage waaw léegi nag loolu daal ci lañ bëgg Serigne Abdou Thiam waxtaan ci ñun waxtaan ceeg mbokki internet Sangab TV ci émission bii di émission nafar nga xam ne ñun ñoo koy animé kon bismillah Serigne Abdou. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ واحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجفاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant yàlla bu baax di am kontante bu rëy si jataay bi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ko am ak site bi nga xam ne mooy Sangab TV officiel ni nga xam ne wax dëgg yàlla mën naa wax ne sama seenu dëkk la ñun seen cosaan Sangab la beneen bi mooy sama soppe ñëwal ñi tey muy Seydi Mouhamed Touré nga xam ne ñoo bokkoon nekk daara ja Tiwaawan mu nekk jaam yàlla bu baax ku larax ku lewet nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad nee na kaadal xalimu an yakuna nabiyan nit ku lewet la Seydina Mouhamed Touré ñu ngi kontaan trop wax dëgg yàlla nga xam ne Dakar moom mooy dajewaay bi yàlla def na fii leen dajewaatee xàmmentuwante donte man yàlla dafa def man ñu bëri ñu ma xamante woon daara ja fàtte woon naa la waaye wax dëgg yàlla bi ñu gisee moom a feeñu nekk ku baax Mouhamed ñuy kontaan bu baax di nuyu mboolem seen auditeurs yi leen di suivre si seen YouTube
ak fu ñu leen mun di toppee rek ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sangab di nuyu tund sabax yëpp di nuyu monsieur le maire nga xam ne wax dëgg yàlla suma nit la sama xarit la Ibrahima Niang di wax rek ne ñëwal ngeen ñi ci loo xam ne ñun neex nañu lool mooy leen wàccaay gàmm xam naa seen émission bi nag émission turu daara la nafar moom foo ko déggee rek mooy jàngale neen ba pare bëggaat def muraaja yaakaar naa loolu mooy jàngale ne kon si seen bii gëm naa ne seenu xam-xam la waaye nag bu dee da ngeen bëgg a nafar woo waajoo xam ne alawaam soriwut boobaa day xaw a doy waar wax dëgg yàlla dana yéeme lool waaye yàlla borom sutura la ragal naa ne jullit bu ne buñ la waxee na la gàmmu kay wax ci gàmmu war nga sawar lool kay wax ci gàmmu mooy kay wax ci yonent yàlla Muhammad waaye yonent bi nag moom dëgg-dëgg neex na kay wax ci gàmmu mooy wax ci jaam bi nga xam ne yàllaa ko amal muy jaam ba pare yàlla wëlbati ko ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi gis nga képp kuy daw màggal yonent yàlla Muhammad aaya bii moom arrangé wut la Seydi Mot xam nga ne ku toll ni yàlla bu nen man yàlla ak samay malaaka yi ñun ñëpp ñu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sëriñ bi dama ne màggal bu gën a rëy màggal gii xamut lii aaya bii bu ko yàlla waxutoon am na ñoo xam ne seen cofeel si yonent bi daayef na daayef goo xam ne seen respect si yonent bi tuuti na tuuti goo xam ne bu yàlla waxutoon aaya bi ñoom duñ ko dëggal te buñ leen bàyyi woon sax ñoom ñu dagg aaya bi génne ko ci alquran ngir lan ngir seen manque respect yonent yàlla Muhammad ndeysaan ki nga xam ne yàlla moo ne ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ñun ñoo la yónni ngay seede di bégle di xuppe mu tecc mu ne li tuuminoo billaahi wa rasuuli gëm leen yàlla gëm yonent bi wax na fu yàlla waxee rek deuxième personnalité rek si aalam bi mooy yonent yàlla Muhammad tey journée bu ne am na fi journée environnement bi ñi ngi màggal garab yi journée boo xam ne bu ñëwee garab yi sax la ñuy kii dégg nga journée de la femme xaw ma jigéen ñi sax am nañ journée jigéen ñi yaa ngi dégg maanaam géej loo xalaat rek am na bis boo xam ne jagle leen ko tey pour bëgg nit ñi attirer seen attention pour jës bu intibaa nit ñi bàyyi xel loola waaw léegi nag kay fa nag ki nga xam ne bu taxutoo moom dara du xam ki nga xam ne yàlla dam ne ba muy amalee ba pare dam ne xalaxtuka li ajli yow yonent Yàlla Muhammad dama laa amal ngir man wa xalaxtu kullal xalqi li ajlika mboolem mbindeef yi dama leen bind ngir yow am na dof yi dem ba naan hadis boobu daayef la hadis bi boo ko daayefalee alquran moo lay mbég ne la hadis bi dëgg la maanaam yàlla ki mu amal ngir boppam mooy yonent Yàlla Muhammad ku dul yonent Yàlla Muhammad yàlla daf la amal ngir teree la yonent Yàlla Muhammad te loolu boo ko wéddee dama ne hadis bi ko bu ko daayefal alquran ngay laal yàlla moo suratul ahzab annabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim déggal loolu yonent bi moo gën a yey si way gëm ñi seen waaw ki la gën a yey sa bopp ke kalaa boo kooku moo la méngoo ki gën a yey si yow moo la moom kon kooku moo la moom kon yàlla kenn rek benn jaam la am pour moom mu yonent Yàlla Muhammad ku dul yonent Yàlla Muhammad yàlla daf la jagleel yonent Yàlla Muhammad moo tax bàyyi mi nga xam ba mu ñëw def ne wal abdu haqqan yonent Yàlla Muhammad rek kay jaam wala anaamu mbindeef yi dañuy bëri xabiiduhu jaamam leen kon loolu boo ko weddee ba léegi aaya bii moo ko dëggal annabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim yonent Yàlla Muhammad daan ko wax ci dundam naan ana awlaa bil mu'miniina min anfusihim maa gën a yey si way gëm ñëpp seen bopp képp koo xam ne da ngaa faatu man maata wa taraka maalan képp koo xam ne da ngaa dee nga bàyyi fi alal fa li warasatihi waaye nag man maata wa taraka daynan nga bàyyi fi bor fa hal yaqda'u man maa koy fayal ku dee bàyyi fi bor man yonent bi maa la koy fayal ndax man maa gën a yey ci mboolem jullit yi léegi nag yonent Yàlla moom dafa ñëw pour ñëpp ndax fay bor googu dafa jagoo rek ñam jamonaante woon ñun tey bokkuñ ci déedéet ba léegi nii ku dee ki lay fayal bor mooy yonent Yàlla Muhammad waaye loolu nag déggin la waaw dee googu nag deewu maanaa la ku dee ku ne am nga bor boobu nag mooy amaana bi yàlla waxoon inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa te yonent Yàlla Muhammad rek moo mën a feeñ si jamono di fayal nit ñi seen bor yi yonent boobu nag
ndax gàmmu daan na ko def luy gàmmu mooy màggal rek mooy tanzimul mawlid mooy màggal moo tax bàyyi na azim habibi azim mawlida zal muazzami fa inna man lam yukrimi mawliduhu faqad jafa te kat wa man yuazimu yanal karamatan wala yubal inkaara jahilin hazal fa innahu qad hanafa bàyyees nee na nga màggal sama soppe bi loolaa la mu ne màggalal juddu kii nga xam ne yàllaa ko màggalal boppam yonent Yàlla Muhammad boo ko màggalee màgg na boo ko màggalut itam màgg na waaye nag ci màggal gi nga koy màggalee si ngay amee faju aajo moom la ma waxoon nekk na si Maodo in jaawu shuuni mooy faju mboolem aajo yi comme màggal juddu yonent Yàlla Muhammad du caaxaan yonent Yàlla Muhammad ndax daan na màggal boppam juddum gi yonent Yàlla Muhammad jëlee na ci Qataada al Ansaari yi nee na yonent Yàlla Muhammad altine bu jot dalaan woor te hadis bi Sahih Muslim mu nga fa borom téere yu wér yëpp mu nga fa ñu laaj ko na ko lan mooy sababu sa woor gi ngay woor bi ci altina mu ne zaaka yawmun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya bis boobu ci laa juddu te bis boobu ci leen wàccee ci man alquran wala ci leen wàccee ci man nubuwa kon yonent Yàlla Muhammad yéen xam ngeen ne jaamu yàlla yëpp xoolal julli am na ñu koy defal ku dul yàlla am na ñuy sujjóotal ku dul yàlla bu dee asaka la am na ñuy génnee seen alal di ko joxe ci leneen lu dul yàlla ak mboolem xeetu jaamu yi benn rek la nit du defal ku dul yàlla mooy lan mooy woor te yonent Yàlla Muhammad màggal gi mu lan màggal gi mu tànnoon di ko màggale juddu mooy woor waaw lu gën a rëy woor waaw yonent bi daan léegi nag nga ne waaw moom bu fekkee daan na def loolu d'accord màggal juddu yonent bi juddum gi daan na ko defee ci koor waaye lu tax du daan def tant yi waaw léegi tant yi lan lañ fay def du dañuy def siira di jàngale yonent bi ay maamam ay jikkoom ay jaar-jaaram waaye imaginer yonent bi ñëw toog sang dana tagg boppam naaw naa man maay Muhammad Abdullah mooy sama baay Amina mooy sama yaay Makka laa juddoo ma ñu génnee ma ñëw Medina loolu lu mu ci wax loolu fa saaw yow loolu ñun ñoo soxla loolu ñun ñi nga xam ne ñëw neen ci ginnaawam taarixam tey ñu bëri xamuñ jaar-jaar yonent bi te nit ñi dafa baax tey ñu leen di dajale di leen waxal jikko yonent Yàlla Muhammad adduna bi ni ñëpp a gëlëm jikko yi yàqu na ñëpp réeree leen diine yonent Yàlla Muhammad waaye est-ce que du yoon bu judd yonent bi jotee ñu dajale nit ñi di leen jàngal kan mooy yonent Yàlla Muhammad sëriñ bi lii kan moo koy xaraamal kan mooy xaraamal loolu moo tax Baye nee na alquran moo jàngale ne yonent Yàlla Muhammad dañ ko war a gàmbul wa kullan naqussu alayka min anbaa'i maa nusabbitu bihi fu'aadaka yàlla nee na man yow yonent Yàlla Muhammad maa lay gàmmul ci yonent yi jàlloon yonent bi sax dañ koy gàmmul bi ah yàlla ne ko man dinaa la nettalil mboolem xisse gaa yi jàlloon lu tax ba njëriñ la li nusabbita bihi pour ñu dëgëral sa ngëm sa xol waa léegi comme yonent Yàlla Muhammad ak moom du dayam toll fa yàlla di ko nettalil gaa yi seen jaar-jaar pour mu gën a am iman gën a dëgër waaw ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad ñun ñu am gën ci mbindeef ñun ñu am ki nga xam ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin waaw ñun aajohuñ ñun ku ñëw di ñuy jàngal di ñuy xissaal di ñuy nettalil yonent Yàlla Muhammad pour suñu iman dëgër Seydi Touré loolu dëgërul kon dëgg-dëgg booy yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di weddi gàmm ay booy laa leen tuddee ndaxte ñoom ñu ci bëri Ibnu Taymiya mooy seen sëriñ te Ibnu Taymiya wax na ci benn risalaam biñ ko laaj ci wàllu tanzimul mawlid moom si boppam dafa dëggal ne gàmmu baax na dagan na mu ne wa tanzimul mawlidi wa ittiqaasuhu mawsiman mu ne qad yafaluhu baadu nnaas wa yakunu lahu fihi ajrun azimun lu tax mu ne li husni qasdihi wa ta'zimihi li nabi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Taymiya lii la wax te Ibnu Taymiya mooy sëriñu gaa yi dagg seen tuba yëpp ñi cëkk ñi nga xam ne boo waxee ñu naan yonent bi nit la comme ñun di weddi gàmmu yëpp Ibnu Taymiya leen gëpp te Ibnu Taymiya nee na fa ta'zimul mawlidi màggal juddu yonent Yàlla Muhammad nee na loolu mooy wéer rek jàng alquran wala ngay woor mu ne loolu taxul may wax de wattiqaasu ak jàpp ko mawsiman mu nekk benn événement bu rëy ni ñëpp dajee ngay rey ay gàtt mu ne loolu de qad yafaalu baadu naas ñenn si nit ñi ñu ngi koy def de mu ne ko loolu si bëgg a wax ndax da nga koy ŋàññi yéen gars yi déglu leen seen sëriñ
mu ne bañ koo def ñooñu buñ ko defee wa yakunu lahu fii ajrun azimun mu ne képp ku ko def da nga ci am fay gu rëy fay gu rëy nga siy jëlee. ñu ne ko Ibnu Taymiyya lan moo waral loolu mu ne li husni qasdihi ngir rafetu jubluwaayam yéene bi nga ci am mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad. Baay Ñas bii woote gàmm lu tax ngir ñu ñëw màggal yonent Yàlla Muhammad moo tax mu naan azim habibi azim mawlida zal muazzami fa inna man lam yukrimi mawliduhu faqad jafa. Baay ne képp ku nanguute màggal juddu yonent Yàlla Muhammad da ngaa beccingal da ngaa ñàkk ngor rek waaye bu taxu doon yonent bi Yàlla Muhammad doo am bu taxu doon moom li nga am yëpp doo ko am. bu ñu lay imam yonent bee tax bu ñu lay mufti yonent bee tax ay docteur ak lu ñu la mën a laqabalee rek bu taxu doon yonent Yàlla Muhammad doo am garaat boobu waaw waaye kooku buñ ne bisam jot na doo jóg boo ko bañee màggal président woote fii ni ñuy woote xaw ma 4 avril xaw ma nu mu tudd loolu noonu indépendance xaw ma yooyu xam ne indépendance bu mag bi mooy yonent Yàlla Muhammad bi ñëwee la goreel ñëpp fête indépendance bu mag bi mooy gàmmu ki goreel ñëpp goreel xel yi def ñëpp ñuy nekk ay sang mooy yonent Yàlla Muhammad dama ne waaye gars yi dem nag gars yi ma ne màggal yonent Yàlla Muhammad nag sëriñ bi ak a dagan dama ne gàmmu farata la moo tax sim sëriñ Mawlana Sang Barama Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax jaamu yàlla boobu waaw daa ne gàmmu farata la gàmmu farata la ndax gàmmu bu taxutoo rek moom loo xalaat nag ci xeetu mbaax yi rek bu taxutoon a gàmmu du am bu yonent bi ñëwutoon li am nii li baax yi ñuy tiitaroo yëpp dara du ci am waaw léegi ñoom ñi ngi organiser ay musaabaqa quraaniya ay concours alquran ah loolu amutoon di concours alquran dafa amoon ñoom dañuy xool li leen neex ñu jël dagara li leen naqari ñu dagg sànni mel ni daal ñoom moom diine gi yore seen siiso di coupé di dagg di jël di ñoom afatu mi noonu bi baa di ki daa ko teg furoni baati yéen seen concours yi ngeen di def noonu bokkut ci waaye ak a baax ndax day encouragé nit ñi xale yi gën a jàngal Alxuraan lii itam ak a baax ndax day encouragé nit ñi ñu gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad bàyyi leen lu seen xam-xam yeggul rek ngeen naan du dëgg alaakulaal Seydi Touré xam naa gàmmu fii nag des na lu bëri waaw foofu noonu si gàmmu noonu xaw ma daal loo wéy kii waaye fii moom baxarul laa saa la beneen point bi ñuy ñëw mooy ndeysaan Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nan la daan waajalee gàmmu waaw ba weeru gàmmu teru waajal ak burdu wala ndeysaan waaw ñun ñu ngi sant yàlla bu baax Seydi Touré beneen yoon ñu ngi ndokkelaat alam bi ci weer wi nga xam ne Baay Ñas nu mu ko laan waajalee bu jublu ci aan rek bàyyi day wax naan laaha rabion wa zahat haniyal kurabu lu tax wa haaja taskaaru man addal lahu rutabu bàyyi weer bu ñëwaan rek bàyyi day wax ne weeru juddu yonent Yàlla Muhammad mu ngi feeñ buy feeñ rek mboolem njàqare yi day dàqu bàyyi nee na ku am stress jafe-jafe bu munta doon bu gàmmu ñëwee dafa war a dàqu mu ne dana jéqee ko ci man nag fàttali ko ki nga xamante ni mboolem garaat yi ci moom la kawee gis nga diina islam bi lu fi waaye am rek gërëmee ko yonent bi gis nga ay xutboog ay xalifa yàlla ak ay xawsoog loolu yëpp bu yonent Yàlla Muhammad ñëwutoon du xam balaa nga naan naam ne fa moo tax Cheikh Diyaan ne fa xilaafatu kulli xalifatin wa xawsiyatu kulli xawsin wa qutbaaniyatu kulli qutbin min bi'asatihi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent Yàlla Muhammad ci juddum si la lépp amee grade yëpp wa haaja taskaaru man allahu kooku la bàyyi ne hibbil bashiru naziru Mustafa wa abil xalaayiqi man zalat bihi riyabu kenn mës sa wax lii bàyyi ne kooku mooy sama soppe bi al bashir mooy bégaraakoon bi al nazir mooy xupaakoon bi moo tax yonent Yàlla Muhammad mooy aljana mooy safara yonent bi moom ngay nangul dugg aljana moom ngay weddi dugg safara nekkal fi naan laa ilaaha illallaah rek naan Muhammad fan yii rek dégg naa benn booy bu dof bu sañ a wax naan man gëwuma yonent bi kooku yéeféer la mu ne man gëwuma yonent bi man yàlla laa gëm ndaxte Muhammad yàlla la gëm yow Muhammad mooy sa nawle li yàlla wax li tuuminu billahi wa rasulihi gëm leen yàlla gëm yonent bi kon gëm yàlla laa ilaaha illallaah ñu ne waxal Muhammad rasulullah nga ne non kooku nit la ko man yàqu nga
waxaan na wa man yuti Allah wa rasulahu faqad ata Allah. waaw da yonent bi sallallahu alayhi wa wa sallam. man yuti rasula faqad ata Allah ku topp yonent bi topp na yàlla. inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah yadullahi fawqa maanaam yonent yàlla Muhammad sëriñ bi boo fi ñëwee di ko jéem a dévier di jéem a jàpp ne benn jaam la nii rek yow repp nga yëgoo lu xew moo tax baaña si boppam gëdd yonent yàlla Muhammad la xamoon moo tax moom bu ñëwee moom mawlid lay def dëgg la Busayri moom moo ñëw indi burdu te yow jàng nga burdu sax du Busayri burdu baanaat la kaabu moomum burdu kaabu ndeysaan wa qad haba kaaban ghadaata mathihi bi burdatin wa mi'atin min aynuqi jàng nga samax-max loolu la waxoon kooku moomum burdu gars yi bari xamuñ loolu Busayri bur u la moom bur u bokkuñ Busayri dafa feebaroon feebar boo xam ne tëne woo jamonoom yépp moom nitu tubaab maanaam nitu bureau la woon nitu ay fonctionnaire yooyu rek nekk ci comme rek nitu adduna yi nga xam ne ñoom poste rek la ñuy xëccoo so maanaam Touré man damay toog bu yàgg ma ne am na ñoo xam ne dama leen yërëm am na nit ñoo xam ne kañ la ñuy jot ci yàlla yow sa dëkkuwaay ay den lay garder yow mënoo dem xadara juma julli si jàkkee ji waxtu juróom sax mënoo ko non am na garaat yoo xam ne moom sëriñ bi wax dëgg yàlla man moom gaw ma ne baax na si nit waaw yow doo dem daayira doo dem wasifa ji yow daal yegg nga foo xam ne daal yaag nit ñi daanaka ku la bëgg a gis day ñaan audience man gradué tiit naa si Busayri nag genre nit ñooñu la woon topp yooyu na ba yàlla teg ko natt fekk yàlla da ko nar a dimbale mu feebar boo xam ne sonn goo xam ne faju na ba sonn bu ko alal doon faj wér na mu kii rek na xaaral rek ma géwélu yonent yàlla Muhammad di wéy yonent yàlla Muhammad ba yonent yàlla Muhammad feeñu ko raay ko mu wér moo tax burdu boobu noonu secret yu nekk la si mag ñi daan def si fajek ci lu ne kon kooku moom bur u bi fi di wér kooku saafara la jëlee si yooyu mais kaabu nag moom burdu ndax moom moo nekkoon doon xas yonent yàlla Muhammad ba yonent yàlla Muhammad neenal daratam ne kaabu ku dajee moom rayal boo ko reyee am nga aljana ba mu yégee loolu mu tiit di làqatu xissa bu gudd ndaxte Zuhayr mooy seen baay xam nga ñoom ñaar la woon kaabu ak Bujayru loolu xissa bu gudd la Zuhayr ibn Abi Salma dégg nga moom ci boppam moo géntoon balay génn jamono loolu si jamono jaahiliya la balay génn jamono gis benn buum gu jógee asamaan mu bëgg koo jàpp heure bu tëbee bëgg koo jàpp mënu koo jàpp mu jege ko looloo mënu koo jàpp bi mu géntee xëy laajte ko gaa yi na ko am na yonent bu yàlla war a yónni mujj jamono xoolal buum gi asamaan la dëkk loolu dafa rafet waaw loolu aari fi gis nañ ko asamaan yaa ngi dégg mu laaj ko waa ji na ko am na yonent bu war a ñëw mujj jamono moom yow doo tombeeg moom waaye sa njaboot den ko fekkee mu woo leen ne leen nag am na ko war a ñëw bu ñëwee na ngeen bu wootee na ngeen ko dëggal bu jëri moom teel a gëm kaabu nag star la woon xam nga star yi duñ toppee star baaxut yi nga boo siwee nii nit ñi xam ne nii di la ngawti nga wate nga yaakaar ne dara nga fii am na ñoo xamante nii kalaatum topp kan ngir seen siiwaay boo dee rek xam ne star amut doo tus kaabu nag star la woon di wéy nit ñi bëgg ko mu siiw muy xas yonent bi rek ba yonent bi neenal daratam si noonu la ñëwee làqu ba ñëw si yonent bi kaalawu mal fawu ne ko yonent bi ndax kaabu bu ñëwoon jéggaloo da nga ko baal mu ne ko waaw mu dindi kii bi rek Omar bëgg a rocc jaasi yonent bi ne ko déedéet taxawal mu tuub commencé di wéy yonent bi baana saadu fa qalbi yawma matbulu ñoo ko bokkoon doon jàng sa daara ja dégg nga di jàng di wéy di banaan inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu kon mu ngi noonu kaabu moomu nag bi mu paree la ko yonent bi pour walla rek njëriñu gàmmu mooy wéy yonent yàlla Muhammad di ko tagg loolu la ñuy def rek xasida yi am na ñoo xam ne yooyu dañ koo xet yonent bi dañ ko war a bàkk yàlla nii yàlla dañ koy bàkk al quddus mu'min salaam yooyu yëpp yaa ngi bàkk yàlla yonent yàlla Muhammad dañ ko war di bàkk kon yonent yàlla Muhammad kaabu di ko bàkk ba mu kontaan jël manto ba te manto yombutoon jamono jóg de jël manto ba may ko kaabu ba pare yamut ci de jël téeméeri gëlëm dollil ko ci loolu nag la borom sama maxnaan wa qad haba kaaba xadaata matihi bi burdatin wa miatin min ay noqi moo tax ma ne la bàñes dafut burdu moom mawlid lay def
mawlid mooy ban ahlan bisha مولدي zakarana بالمقتدي أصل وصول سيدي حبيبنا المبين أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمعدن أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل mu ngi noonu خير المرسلين قبل الوجود أولي ولم يكن من جندني لأصلنا المؤسلين ndeysaan moo tax ci foofu rek bu weeri daan ñëw dana hani an li Ibrahim hani an li إبراهيم لا إله cam إلا للناظرين جماله إلى ربين فيه جاء محمد فتم لنا البصرى وعم نواله waaw loolu la doon waajalee gàmm gi. loolu lay waajalee hani an li Ibrahim maa ngi ndokkeel Ibrahim ndaxte laa hilaaluhu feeñ na terute weeram weeru kan yonentu Yàlla Muhammad bàyyi na maa ko tiigu maa ko aakimu sama weera ndeysaan laa hilaaluhu wa tabarakallah mu des beneen point. aha mooy gàmmu Medina Baye comme ni ma ko waxee rek gàmmu international la nga xam ne fu nekk ci àdduna bi ba nit di fa jógee. dëgg la dëgg la maanaam xeeti làkk yi bokkul. ndeysaan léegi ñoom nan la ñuy def ak gan yi nga xam ne dégguñu olof bu dee Sénégal la. li ëpp liñ fiy làkk mooy olof. dëgg la dëgg la nan la ñuy jëfandikoo gan yi nga xam ne dañoo jógee ci bitim réew. waaw Seydi Touré jërëjëf barakallah fiik yal na yàlla fay la ndeysaan waaw Bañes loolu yëpp day jàngale rek ne moom moo yore wirasa muhammadiya yenu gum yenu si ndoddam wirasa muhammadiya moo tax bu xewlee mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad xeet bu nekk làkk bu nekk day ñëw woyu si ko si Medina Baye xam nga wa ma arsalna min rasul illa bi lisaani bàyyil sa xel bu baax si loolu yàlla nee na yónnu ma benn yonentu lu dul si làmmiñu aw nitam kon ñooñu loolu aaya la waxaat yonentu bi ne ko wa ma arsalnaaka ila kaafatan dama bëgg ñu taxaw fii bu baax Cheikh Tidiane dafa waxoon ne kullu waliyin taxta qadami nabiyin waliyu bu nekk dafa nekk ci ron dëggu benn yonentu maanaam waliyu bu nekk dafa dippi benn yonentu léegi nag ku mandu rek seetantal bu baax wàllu yàlla yi xool bàyyi ak gaay yëpp jàmbaar leen ñu ngi góorgóorlu ñu ngi liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad xam nga waar wi tool bi ku nekk am na waar waaye am na koo xam ne am na ñoo xam ne nag sëñ moot fala rek lañ bay nag fala boo ko xoolee bu baax am na ñoo xam ne seen daawa dëgg-dëgg benn gox rek la waaw léeg-léeg nga gis leen ñu sol yëre yi weex nekk benn côté wax dëgg yàlla ay jàmbaar leen mais mbir mi moo demee noonu seen wiraasa si yonentu bi moo yaatuwut ñoom ñëpp dañ noonu liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad am na ñu dóor benn fala am na ñu dóor kii waar mais am na ñoo xam ne ñoom tool bi foo dem rek da ngay fekk bay neen léegi nag loolu li ma bëgg a leeral foofu rek soxorul lu tuuti la rek Cheikh Tidiane yi bi muy wax di wane ne faydoo ngi ñëw dafa waxoon ci faydatun ala faydoo ngi ñëw samay taalibe faydoo bu ñëwee xataa yadxuloon naasu fii tarixinaa nit ñi dañuy dugg sama tarixa bi afwaajan ay kuréel baay bi mu demee yende wax ji dafa xaw a gudd bëgg a wàcc avion ba të foofu noonu nee na wa daqalal afwaaju fi tariqa wa wajadul xayra alal xaqiqa baay nee na ay kuréel kerek ñoo fa dugg ci tariqa bi dañuy wax ne kerek li fa tuub mat na 18 000 personnes ci benn jotaay xam nga loolu du lu tuuti loolu du lu ndaw loolu boo jàngee si taarix yonent Yàlla Muhammad est-ce que loolu mos na ko ñëwal si benn bis jàngal si taarixu Cheikh Tidiane est-ce que loolu mos na ko ñëwal si benn bis mais comme mandarga la ne Cheikh Tidiane waxoon na ko nit ñi dañuy dugg par kuréel moo tax bàyyi na loolu am na ñëwal na ma bàyyi ne ixtalafat alsunuhum seen làmmiñ ñu wuutee na waaye wala xaqudu seen fas-fas muttahidatun dafa benn woo kon ñi ñëw Medina Baye seen làmmiñ lu ñu wutee fas-fas benn la moo tax langage bi donte dañuy toog
Baba Lamine Niass ñu ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér buy gàmm donte olof lay wax Hausa yeeg Yaroba yaag mbooleem xeeti katakuli jarma dégg nga gaawo gusanga yaay xeet la bàyyi wéde ñëpp ñëwal leen ko dégg nga wa farfaraw ataw xam nga farfaraw ay yooyu xeet yooyu kenn mos koo dégg ñooñu ak lu ñu wuutee làmmeñ Baba Lamine Niass yàlla na yàlla dëgëral ko buy gàmm ak kàddum gu neex gu set googu ñëppay dégg li Baba di wax maanaam dafa am loo xamante ni loolu moo siru ilahi la secret yàlla la Medina Baye bu dul mbiru baatin sax langue boo fa indi rek am na ku ko dégg foofu ak langue lu arabe moom xam nga ne moom arabe moom waxi noppi la anglais itam dañ koy tegee ne yeneen langue yi yeneen yooyu noonu yuruqa yooyu noonu loo fa wàcc ñu tontol lu tax waarisul Muhammad yi gi moo tax wiraasa gi bàyyi doon si yonent Yàlla Muhammad xam nga yeneen yonent yi yàlla ne ku nekk sa ruqulaa la yónni si ay lamb ñu nit rek ngay waxee moo tax nga gis sëriñ boo xam ne fii dana woote ba jógee fi ay mbokkam rek ñoo koy wër te loolu ku mandu ku ne boo seetloo da nga koy gis de xam nga nag farfarloo moo ñu xaw a sonal nag waaye nag ki nga xam ne li yàlla waxoon yonent bi wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi ki doon ma xaw boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te loolu dafa feeñ ñëpp gis nañ ko moo tax bu ñu ne gàmmu international doo fi nekk naan nii da nga naan Medina Baye la Medina Baye googu nag alaakulaal seen yaatu ak seen mbaax moo tax gan bu jógee ci bitim réew bu ñëwee day bëgg a ñëwaat ñu wax ñoom dañuy génn seen kër yi génn néegi lépp loo xam ne teraanga la rek luñ mën ak luñ mënul yëpp dañ koy jéem di ko defal gan ñi kon alaakulaal gàmmu Medina Baye étranger yi di ñëw laaxar wa ndax lu tax kañ fay fekk moo yore wiraasa muhammadiya mi nga xam ne moom la yàlla waxoon ne wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan moo tax mu ne walim la wa aynil yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ñu ngi koy ziar bàyyi ñu ngi lay ziar waaye ñu ngi koy jaarale ci xaadimul umma mi nga xam ne mooy sa doom di jaamu yàlla boo xamante ni ku woyof waaye diis gan nag fa yàlla Mawlana Mouhamadul Mahi Mouhamadou Mahwil Kufri maddu diyaahi faqat jamaat addaada yaalu wa yahbitu ñu ngi lay ziar di ko jaarale seen buntu mooy Mawlana Sang Baraamu Njaay di wax kat lëg bu lekkee olom na ko gërëmee ñun kat cooy li wër gësam garab gi bañ mos mooy Mawlana Sang Baraamu Njaay macha allah Seydi Touré jërëjëf. macha allah kontaan nañ bu baax a baax ñu dalaloon suñu benn soppi bu baax. wallaay ndeysaan koy wax Serigne Abdou Thiam. ndeysaan. macha allah développé na fi yu am solo yu am solo. ndeysaan. su ko defee ñu ngi lay wax rek nga ñaanal. si bii di Sangap TV. Sangap TV waaw mu jëm ca kanam. incha allah. waaw léegi nag li ñuy sàkku itam. après buñ jotee si affaire bi dinañ la ko partagé. waaw incha allah waaw loolu amul benn problème. ñu partagé ko ñu yaatu ñu abonné. waaw dana baax waaw barakallah kon naa ñu jox leen dig daje rek. ndax xam naa ne doyaluñ ci yow. incha allah foo ñu dellu si waat incha allah. baax na waaw Seydi ndeysaan. incha allah Kéba Muxtaar maa ngi ndokkeel sama jaam yàlla yi ma àndal nii. ñoom wax dëgg yàlla ñu bëgg yàlla leen. nii laa nekkee ak ñoom ñu baax ñu bëgg yàlla ñoo xam ne wax dëgg yàlla sama wéteel leen. maa ngi ndokkeel itam sa caméraman bi. Seydi Birane Touré macha allah. yéen man a yéen ñoo bokk dëkk Saalum ba pare bokk tund sabax bi. wax dëgg yàlla poste créé bi leen dëkk ñu ngi nuyu waa poste yëpp. di wax ne wax dëgg yàlla ñëpp neen jéem a abonné ci chaîne bii nga xam ne mooy Sangap TV officiel ndaxte itam kii nga xam ne moom wax dëgg yàlla mooy seen journaliste bi moom mooy seen lisaan bi seen làmmiñ wax dëgg yàlla xamante ne depuis daara ja borom xam-xam la te wax dëgg yàlla nag di tàllal ay nit di leen laaj ci xam-xam day baax yow miy laaj nga am as tuut te wax dëgg yàlla loolu ñun xam nañ ne yàlla may na la ko su ko defee ñu ngi woo waa Saalum yëpp di woo àdduna bi yëpp ñu jàppale site bii nga xam ne mooy Sangap TV wax dëgg yàlla ñu ngi ziar bu baax itam jaam yàlla bu baax boobu di sunu grand Alaaji Abi Alaaji Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax di nuyu itam sëñ Daara Cheikh Thiam sama mag la ñoom ñëpp samay mag leen waa Sangap yëpp ñu ngi leen di nuyu waa Poste Créé di nuyu waa Medina Sabax
di nuyu alamu yàlla bi yëpp waaye di nuyu itam Fidyaanu Sidqin bu Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye nga xam ne ñun moom foofu leen ne nekk fa benn ndongo lu tuuti nekk ci roon jaamu yàlla bu baax boobu jaamu yàlla bu màgg boobu jaamu yàlla bu tedd boobu jaamu yàlla bu tabe boobu nga xam ne mooy Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér nga xam ne ñun buñ ñu xamee rek moom la loolu ñun dañ koy wax ndaxte daa jàngi woon neen waaye bu ñu amee fit di dugg tey si biir xadara yàlla bi di wax lu ñuy wax dëgg yàlla lu ñu bëgg a wax rek si pi yàlla bi mu yomb si ñun dafa am ku ñuy dimbale wolof day wax ne feccam liir bu neexee yaay ja moo téye si mbagg ya nit ñi nag lu leen të tey si jamono mooy nangoo am kilifa nit ñu bëri dañuy bëgg a tëb rek dem man ngaa doyloo te li ma gis si moom ba topp ko man xam naa ko waaw nit nag comme neex itam xool naan kii nangam yéen ci yàlla moom man rek ku ko xool bu la neexee nga gis ci moom sikk waaw ku seetlu rek bëgg a gis sikk da nga ko gis mooy li waa ji waxoon rek aynu rida an kulli aybin kalila walakin aynu suxti tubdil masaawiya ñun nag ñi ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla site bi yàlla na jëm si kanam ba télé ñëw loolu jombut leen wax dëgg yàlla yomb na yàlla yal na yàlla def loolu barke Baye waaxi daawaana jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim jërë ngeen jëf billahi minash shaytanir rajim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة